waaw tey nag ñi ngi fii si Touba seet si koo xam ne muy Sëñ Fallou Zikroulah sikar si ngeen di dégg macha allah fa tabaarkalaaw moom moo ko def nag tey nag ñu fesee ne ko nemmeeku sikar si nag ñu bëri dañ doon laajte jëmm ji mooy kan tey nag laa leen ko indil fii si Big Deal in the House site bi nekk si Argentine tey nag ñu ngi yaatal yërmande suñu borom si jëmmam joojee di Sëñ Fallou ñu tombeek nag bisu Kazu Rajab turandoom moo tax nag waa Sénégal waa àdduna maa ngi leen di wanele kii di jëmmi Sëñ Fallou Zikroulah Sëñ Fallou Ndiaye Zikroulah léegi képp koo xam ne bëgg nga koo jot boo ko woowee si numéro yi incha allah dina la fekk si daal di lay sikaral say bâche maanaam tant yi ngay di wat di sant yàlla kon nag ñi ngi fii si Touba di fàttali ki ñëpp ñi ngi fii si Touba seet si jëmm ji si këram muy Sëñ Fallou Ndiaye Zikroulah wasalaam jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di siyaar waaye tey nag ñi ngi fii si Touba ñëw seet si woon jëmm joo xam ne muy Sëñ Fallou Ndiaye Zikroulah sikar si ngeen di dégg macha allah fa tabaarakalaaw muy lëmbe àdduna ñëpp di ko kuy dima laaj bëgg nañ gis jëmm ji tey nag jëmm ji laa leen bëgg a présenté te nag dafa tombeek bisu màggalu turandoom muy Sëñ Fallou Mbacké muy bisu Kazu Rajab kon nag ñu ngi fii si Touba fas yéene leen waxtaanal ak moom lépp loo xam ne rek réer na leen si jëmm ji di ngeen ko am incha allah si Big Deal in the House site bi nag mi ngi nekk bitim réew sa Argentine képp koo xam ne suñuy soppee la dina seetaan rek incha allah rabbi tey nag di nga kontaan si Sëñ Fallou si soobee yàlla xam naa dañuy fas yéene waxtaan ak moom. barke borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw tey nag liñ leen ko waxee woon sunu gan gi di Sëñ Fallou Ndiaye Zikroulah moom la ñu fas yéene dalal seen émission retour des migrants ñu xaw ko yóbbu tuuti si l'islam ndax bu waa bitim réew ñu ngi may laaj naan jëmm jooju bëgg nañ ko gis ndax dañuy dégg way bi rek macha allah kon nag Sëñ Fallou ñu ngi lay siyaar bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Abdoulaye Niang ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax di la nuyu bu baax a baax di am mbégte ak bànneex ci jàkkaarloog yow tey ji di def ak yow émission boo xamante ni dañ koy def ngir mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo xamul woon xamuñu jëmm ji ngir dañuy dégg si kàr si rek ñu xam jëmm ji waaw ñoo ngi ciy am mbégte bu baax a baax tey nuyu mbokki taalibe yëpp rek. waaw di leen ñaanal ci barke Serigne Fallou barke bisub Kazu Rajab gi lépp loo xamante ni yéene nañ ko ci bis bi rek suñu borom mottalil nu ko te defal nu ci lu kaye suñu jort barke Serigne Fallou barke weeru Kazu Rajab ñoo ngi lay siyaare baax a baax jërëjëf. waaw Sëñ Fallou ndeysaan ginnaaw bi nga nuyoo mbokk taalibe yi xam naa nag kàddu yi njëkk mooy sikar si mooy maada bi nga def da jagleel ko turu yàlla bi maam loolu nan la dikkee waaw ñu bëri da affaire bi da leen yéem. ndax dégg nañ sikar bu ne macha allah mais bii moom yàlla macha allah daal nan la dikkee. maa lay siyaare bu baax a baax sikar si de moom wax dëgg yàlla ni ma dikkee moom ni may sikar yu bari di dikkee rek nga xam ne damay bëgg a def lu neex mu ne ci sama xol ma di ci liggéey nga xam ne def naa yeneen sikar waaye xëy na yàlla dogal na bii moom ñun ñu ko def sax kawe na suñ jort waaye nag. lépp ñu sante ko borom bi waaye sikar si daal mën naa ne ñun nii sikar ak ñi ñeneen ñi sikar dañoo xaw wóote ndax ñun daanaka duñu roy nit maanaam ci eeram waaye suñu fi bopp la ñuy jéem a génne même air bi bari nañu koy dégg sax ñoo xamante ni dañoo jàpp ne mag a ko def te ko defoon jóge na fi loolu am na ñu koy wax ñu bëree bëri waaye nag lañ ci liggéey daal liñ ci mën a wax mooy dal gi moom ñu ngi ko jëlee ci taalibe Sëñ Amdi Xaadi boo xamante ni ñu ngi koy wax Baye Badara Ngom am na lu ñu jël ci moom donte am na leneen lu ñu ci def it waaye façon air bi itam ñu ngi ko jëlee ci njàngeenu Sëriñ Boole Mbay loolu nag ci lañ liggéey te xam ne yàlla xam na ne bañ ko defeek léegi sax wér gi taxul mu demee noonu ndax 2010 lañ defoon sikar si yàlla daa dogal ci at yi lay doog a génn maanaam nit ñi di ko xam di ko yëg maanaam ni ñu ko war a ba nga ne àgg na fii mu àgg. waaye nag 2010 lañ ko si karoon boobaak léegi mën na fukki at ak ñaar ba dugg fukki at ak ñett kon mi ngi bëgg a yàgg waaye daal lépp daal Sëñ Ablaye ñoo ngi lay xamal ne yàlla nga ko dogal suñu jëmm ji ñoo ko xalaat la suñu bopp waaw xëy na nag suñu borom def na ci barke waaye daal jëlewu amul fenn foo xam ne jëlee nañ ko ci air bu mag boo xam ne si kat bu ñu fekkoon ne déedéet dañ cey liggéey ba am ko waaw. loolu daal Sëñ Ablaye loolu laa mënoon a leeral ci ak tàmbali rek
xanaa leneen loo ci bëgg a laajaatee itam boo ko laajaatee rek ñu leeral la ko incha allah. léegi ginnaaw bi nga ñu leeralee si ni mu la dikkee ak fi nga jëlee air yi ñun tamit ñi ngi laajte maanaam yow way bi kan moo ko siwal yow da nga ko jàng ñu enregistré ko wala da ngaa demoon studio. am na mbokkum taalibe mu ne fii nag Darou Marnaan ñu koy wax Kab Mbay moo ma ko arrêté ba ma koy arrêté de fekkoon na may sikar soo xamante ni nit ñi bëgg nañ ma sikar ndax boobu mas na maa def bande boo xamante ni ci matériel laa ko arrêté woon booba itam kaye woon njort lool sëriñ su bari ci laa xamante woon ak ñoom kilifa yu bari ci lañ wëlërante woon kilifa yu mag ku ci mel ne sëriñ Basiru Fall alxuraan ak sun kilifa ga di sëriñ Modou Minta ak kilifa yu bari yoo xamante ni mën leen lim du jeex waaw sikar suñu bari di ko yëg ba fi nii sax dañ ma koy laaj loolu nag moo waral loon ba ma demee ba jógee ci daara ji yàggul dara moxtaan ak ku mel ne Kab Mbay moomu mu yëngu ci yu mel noonu ma dem fa mu arrêté ma ko waaye bi mu ko arrêté itam xamoon nañ ne seet na suñ xol waaye ginnaaw bi def na tekk ab diggante bu yàgg ginnaaw bi nag la ko nit ñi doog a tàmbale di dégg daal xam naa tasaaroo ko boobu moo demewul noonu ak lu suñ borom namm rek waaw waaye am na diir daal boo xamante ni daanaka taxul woon ñu dégg ko waaw maanaam loolu ñuy wax promotion daal amul ko woon ginnaaw doomi sëñ Modou Binta sax moo ma woo ne ma yokk sëñ mag moo la soxla waaw mais daa am moom sax booba daan dégg sikar si waaye taxul woon moo xam ne boobu man maa ko sikar daa am sikar su mu dégg daal soo xam ne da borom nañ ko wëral fu ma nekk booba nag moom ma fekk dëkk bu ñuy wax Fass Boy foofa laa jóge ñëw wuy sëñ bi ba ma fay dem itam maa ngi fa dem ak fajar boo xam ne bi muy julli fajar damaa romb ma toog bi mu jullee fajar ba noppi ci laa taxaw ci buntu jàkka ji ci biir kër gi yëkkati sikar mu yàgg ci biir jàkka ji loolu ndax booba da woon def daa newoon ci kurusam bi mu génnee itam mu taxaw jàkkaarloog man daa di ree daa di ma waaw yow de maa la woolu daa di ànd ak man ba ca biir saal bi waaw mu am ci mbégte yoo jëflanteeg man ay teraanga yoo xamante ni booba sax mooy tàmbali ba waaye yeneen ginnaaw bi yeneen xaat na fi ndax moo ne ma kër gaa gi nii saa yoo bëggee ñëw rek ñëwal waaw. ndeysaan mais bi mu la wooyee lan la dig ak lan la dégg. waaw moom de damaa feeñal ma itam sama mbégte bi mu feeñalee mbégte damaa feeñal sama mbégte moom itam mu xamal ma ne sikar si dafa sell waaw léegi nag biir sell googu nag ci la yëkkatee teraanga jox ma ne ma kër gi daal ngi nii dee fi ñëw ma fay léeg-léeg ma fay dem nag di fa sikar waaw ginnaaw bi demaat naa fa yoon boo xamante ni yére boppam la yëkkati jox ma ko waaw. waaw ndeysaan mais est-ce que sax yaa ngi maanaam ginnaaw bu ñuy dawalee sa kii est-ce que nit ñaa ngi lay woo si ay programme wala nit yi tamit ñu ngi lay fay say droit d'auteur. waaw loolu nag moom xam naa ne moom xam nga ñun ay dongay daara lañ te itam am na loo xamante ni daanaka faaw nga am ku mel ne am manager wala ku lay jàppale ci xeet yooyu itam sikar si moom fa mu àgg suñu jëmm àggu fa te wér gi demewul noonu wax dëgg yàlla xëy na mi ngi koy def yàllaa tax lu mu ci am dañuy bett waaye nag wax dëgg yàlla bu fekkee ne wàllu amu àdduna rek moom gisaguñ suñu bopp lu jëflanteeg sëñ Muntaxa nga xam ne moom mi ngi yëkkat teraanga boppam dañu ko defal ku demee ne suñu am di xat itam defal nañu lu mel noonu waaye ginnaaw boobu bu weesoo loolu itam moom wax dëgg yàlla programme sax liñ ci woo bëriwul ndax itam man sax wér gi mayewu ma jamono ji laay gën a maa ngi sant yàlla baax a baax waaye jamono yi nga xam ne sëñ bi mi ngi may woo booba daa fekkoon wér yu xaw a mën a sonal ak lu ko jiitu waaye nag fi ne moom ñi ngi sant yàlla bu baax a baax te itam dañoo am yéene liggéey tur yàlla wi loo xamante ni lu sedd suñu xol la ndax dañ koo bëggal suñu bopp te lañ ci man itam ñu xam ne ndénkaane la rek ñu fas yéene koo jottali mbokki taalibe yi nga xëye dañ koo soxla te yittewoo ko ci ñun lool ndax xëy na nag jumtuwaay yuñ ko mën a defee amagun ko waaye daal am nañ yéene bu baax a baax jëf ci turu yàlla wi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra waaw. looy dénk ñi yëkkati turu yàlla bi. waaw xanaa di leen dénk rek sëñ Ablaye xanaa ñu di ko sella rek ndax turu yàlla mu turu yàlla rek la waaw turu yàlla damay dégg ci magi murid yi ak ñuy wax ne maanaam sëñ Cheikh Fall Baye góor dane woon turu yàlla day rafle waaw xam naa ne turu yàlla yi moom ñu ngi koy jëfandikoo am na ñu koy jëfandikoo ñoo xam ne sax bokkuñ ci yoon wi ndax daa àndul ak dara
loolu nag ndimbal la ndax ñun ñi ko def sax xam nañ ne ndimbal la turu yàlla yi moom fi mu àgg ak ñi koy bëggee ak képp koo xamante ni dégg nga ko képp koo xamante ni dañoo jàkkaarloo sax ba ma ne la man maa sikar bi di nga siggiwaat xoolaat ma ne ndax yaa sikar am na ñoo xam ne dama leen koy wax sax duñ ko gëm ndax du feeñ ci ni may solo du feeñ ci ni may comportement bi ma am waaw ndax ñoom jàpp nañ ne xam naa tur yàlla yi ko def moom waaw li ma bëgg a wax daal xam nga ko waaye daal ndimbal la daal ñoo ngi ci sant bu baax a baax waaw dinañ ñu woo nag mbokk taalibe bi yu bari dañ ñuy woo ñi nga xam ne dañuy lijjanti suñu numéro fexe ba am ko di ñu woo di feeñal seen mbégte du jeex du xaaj bari na lool wax dëgg yàlla waaw. si yan projet nga nekk maanaam pour ay clip wala dara ndax am nañu producteurs yi taxaw ak yow si clip. waaw loolu de moom am na ñu ko bëgg lool am na mbokk taalibe bi ko bëgg lool mi ngi bëgg a yàgg sax nag ñoo xamante ni bëgg nañoo ma def clip ñi ciy dox di ci wax waaw waaye nag yàlla dogalu ko waaye waaw projet yi ci kanam itam mooy bëgg a sikaraat yeneen sikar rek yoo xamante ni li ñu ñaan yàlla mooy mu mel ne bii wala mu féete ko mu fooxoo ko daal moom daal lañ bëgg muy sikaru benn muy sikaru aw yooyu yëpp ñoo ngi ci liggéey ñoo ngi ci dox daal waaw. kon xam naa émission bi mi ngi si jeexantal bi. looy tàggatoo moo ko taalibe yi. waaw xanaa si ginnaaw loolu tamit nga may ñu benn xam naa lu ndaw rek si kii bi waaw. waaw moom ne xam naa ne xanaa di sant bu baax a baax te nuyu bu baax a baax mbokki taalibe yëpp rek di wax ne seen ndongo lu ñuy wax Fallou Galas Ndiaye Zikrullahi moo doon def ak yéen émission bi yéen xamal ne turu yàlla bi daal moom mi ngi noonu am nañ yéene nag def lu dàq lii. am nañ yéene def lu yàlla lu dàq lii dañuy ñaan suñu borom may nu wér ak bu àndee dogalu bu yàlla waaw ñoo ngi fas yéene di leen jox dig dage suñu borom dimbali ñu ba kàttanal ñu ba li ñu fas yéene def mu mel ne bii wala mu dàq wala lañ fas yéene sa di xamal ne maanaam émission bi nga xam ne moom la ñuy def ak Sëñ Ablaye ñu fi ànd ak suñu rakk di suñu xarit di Serigne Moustapha Guèye moom itam di ab sikarkat waaw suñu rakk la waaye suñu xarit la. man tur yàlla wi lool comme niñ ko mënee waaw waaye nag yàlla moo ñu boole ma ak moom ñaare fu may dem ñaare ñooy faral di ànd waaw ñoo ngi koy siyaare moom itam mi ngi ci biir émission bi waaw Sëñ Ablaye daal loolu daal moo doonoon tur yàlla wi kon xanaa dama ciy barkeelu tuuti rek. la ilaha illallah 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 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waaw baax na suñ kon ñu jox sëñ Moustapha Guèye ñu doon wax mooy tam mu barke rek tur yàlla yi bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall barke Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall barke sëñ Moustapha Mbar suñu tudd yàlla barkeelu ci émission sëñ Fallou Galas Ndiaye Zikrullahi moom Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall sant bu baax rek di ñaan lii yàlla na yokk yàlla na ko sama borom def
mu gën a kawe lool njortam ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu barkeelu ci rek la ilaha illallah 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 Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah ndimbalo yërmande Fall dooley biir Fall ak bite noo ngi ñaan dellu ñaan Fall yal na ñaan yi nango noo ngi ñaan dellu ñaan Fall yal na aaje jaam ñi fajo noo ngi ñaan dellu ñaan Fall yal na ñaan yépp nango noo ngi ñaan ci sang mbaax Fall yàlla dolli leer Cheikh Modou Fallilo ndimbaloog yërmande Fall keroog doo lay jafe allahumma salli ala sayyidina Muhammad la ilaha illallah la